حمدي وشكري لمن كل asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne diirub bi nu jàppee Sarsara ba léegi ñu ngi ñuy topp ci suñuy plateforme muy As-Samadiyya TV Al-Khadimiyyah TV Guédé TV ak Xombol Link TV ak mboolem mbokk yi nga xam ne ànd nañ ak ñoom di leen wan lépp loo xamante ni mooy xew-xew yi xew ci Sarsara ci waajtaay wi rawatina ba nu jógee fële nga xamante ne mooy Ndakaaru ca départ ba jaar ci ay warab yu wuute fu mel ni Pikine Croix-Rouge waaye fu mel ni Ngoundiane ak fu mel ni Touba Mahrousa mbokk yi xam ngeen ne bañ fa déparé Serigne Bilal Sidibé teertu bu am solo ñu àndandoo ñun kuréel yëpp xam ngeen ni fa lañ fanaan ginnaaw boo xam ne wisit nañ bureau bi Serigne Touba julli woon ñaari rakkaam ya waaye mbokk yi yëmunu ci ñëw fanaan si daara Mafaatihul Bichri ci njiitul Serigne Bilal Sidibé ba nu fa jógee nag la ñu xëy dugg Rosso Sénégal daal di jéggi nag dugg Ardu Salihina booba ba léegi mbokk yi xam ngeen ni ñu ngi ànd ak yéen ci liggéey bu tedd bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey muy ila Sarsara mbokk yi muy liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la tey jii nag di yoor gi ñu fas yéene ànd noonu ngeen koy gisee ci ay góor ak ay jigéen ñu fas yéene tudd baatam sunu borom bi muy xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa fii la ko tëggee muy hamdi wa sukri liman kulli bihi saara la ko ridan duuna soxtini ànd Sarsara ñu fas yéene koo jàng mel ni koy armal àndandoo fas yéene dem sa fee nga xam ne mooy néegub yàlla ba buñ fa jógee dem fële nga xam ne mooy teen bi nga xam ne Serigne Touba foofa la doon roote ca siyaan yooya waaye buñ fa jógee dem fi nga xamante ni fala Serigne bi jotoon wirdul waxuus bi waasitati Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam loola di liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la mbokk yi dëkk bii di Sarsara mooy fi Serigne Touba gën a yàgg ci gànnaar waaye doy na sëkk rek fii ci Sarsara mooy barab bi nga xam ne fi la Serigne Touba jote wirdul maxuus bi waasitati Rasuulullaahi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye mbokk yi xam ngeen ni dëkk bu tëdd bii di gànnaar fii la Serigne Touba bindee xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina waaye xam nga ni Serigne Touba ñaan googu mu ñaan wax ni mboolem loo xamante ni suñu borom digal na ko
sunu borom jox na ko ci fii ci gànnaar ajran kabiran wa sawaaba wa jasa wal waadu li fii ramadana najasa muy liggéey bu tedd di liggéey bu am solo di liggéey boo xam ne mbokk yi kenn ku nekk war na koo bàyyi xel ci tawféex ji nga xam ne sëriñ bi defal nañ ko sëñ Ibrahima mu mel ni ren yàlla dogal na ñoo àndandoo liggéey bi muy liggéey bu am solo daayira bii nga xamante ne mooy fédération Cheikhoul Khadim ñu dénk la communication bi ana yan kàddu nga ne andil ginnaaw bu ñu agsee ci yor gi nga xamante ni moo yor Sarsara ñu fas yéene départ ci jamono bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si yonent bi di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi ak mboolem njabootul Cheikhul Khadim di ko ñaanal sëñ Sidi Gànnaar mi ñu fekk fi di am mbégte di kontaan si fekke gi ñu ko fekkewaat ren di jottali ay kàddu ndigal yoo xam te ne mu ngi jóge sëñ Sidi jaar si sëñ Ma Diop kàddu cant kàddu mbégte si ni nga xam ne mbooloo mi teewee nañ ko tey si màggal gi ànd ko moom ci màggalu Sarsara bi di ñaan sunu borom lépp loo xamante ne nii amee nañ ko si màggal gi sunu borom nangul ñu ko ñu ngi am mbégte lool fas yéene jóge fii nag dem si jàkka ji siyaare dem si bërëb bu tedd bële siyaare fa bu ko defee bu ñu yegsee daal di waajal cérémonie officielle bi nga xam ne moo ngi am fii si njiitalu Serigne Sidi Mbacke ak délégation bi nga xam ne sëñ Mountakha ñoom la yebal si bis bi tey bu ñu fa jógee nag doo koy delluwaat fële di Nouakchott si musée ba pour faire def fermeture bi nga xam ne moom la ñu war a amal tey si palais fële maison des jeunes bi nga xam ne ren foofu lañ koy amalee ndax palais du congrès lañ ko daan amalee waaye ren nag fooy lañ koy amalee ndax gouvernement bi dafa am ay yitte yu mu amal si palais du congrès bi ba ren mënuñu ko faa defal kon nag ñoo ngi koy waajalee foofu tey xaar mbooloo mi yëpp ñu fekk ñu fa incha allahu rabbi ina allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati farahu daarayni aw zara ina allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati farahu daarayni aw zara ina allazina ila Sarsara قد قصدوا زيارتي فرحوا دارين أو زارا إن الذين إلى صرصارة قد قصدوا زيارتي فرحوا دارين أو زارا إن الذين إلى صرصارة قد قصدوا زيارتي فرحوا دارين أو زارا إن الذين إلى صرصارة قد قصدوا زيارتي فرحوا دارين أو زارا إن الذين إلى صرصارة قد قصدوا زيارتي فرحوا دارين أو زارا إن الذين إلى صرصارة قد قصدوا زيارتي إن الذين إلى صرصارة قد قصدوا زيارتي فرحوا دارين أو زارا إن الذين إلى صرصارة قد قصدوا فرحوا دارين أو زارا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا سدد لساني نوير جناني سفي الأماني وشد براي بارك برم توبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi fi teew ci barab bu mag bii ñu nekk muy Sarsara ñu ngi yëkkati kadduy nuyoo yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam moom la ñu tànnal muy baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di leen ziyaara bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi xalifatu xam di taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ci toftal Serigne Amdi Khady Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ziyaare ak a ñaanal mbooleem kilifa yi waaye di beral nuyoo ak ziyaar suñu sang bu tedd bu baax bii ñu fekk si tey fii ci ardo saalihin muy a Cheikh Sidi Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada al mujahidul akbar di ko ziyaare bu baax a baax di ziyaare tamit waa daaira bana yel baax yi bii ñu fekk fii ci barab bi ci njiital Serigne Moustapha Dieye
ak mbooleem ñu ko àndal ñu yëkkati ay kaddu yoo xamante ne Serigne Bassirou Amar moo fi waroon a taxaw yëkkati ko waaye yàlla dogal liggéey bii ñu ànd muy kuréelu Sarsara yaatal liggéeyu Serigne Touba sëñ Bassirou Amar nekk jëwriñ ji ci ndigalul Serigne Sidi moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ñun ñii ñu sarse wu lépp lu jëm ci wàllu communication pour dalal xelu mbokki taalibe yépp sëñ Bassirou Amar ñëw na mi ngi Maata Mulaana dañoo fanaan Nouakchott sëriñ bi boole woon ko ak délégation bi Cheikh Mouhamadul Mountakha yable mu ànd ak ñoom te ñoom ay kilifa lañ bëri ay barabu jaaruwaay ñu xam ne naaj bi xaw naa tàng bu tedd bii ñoom ñu am ci jaayante ak pas-pas ak dogu gu mat sëkk ndax ku nekk xam na ne ñun ñu jóge biig Nouakchott rek ñëw fii balaa ñu ñëw jànkonte nañ ak ay coono ñoom ñi nga xamante ne nag ñaari weer ñett yu nekk danañ dajale ay addiya xool lu mu doy ci matériel ñu jënd ko ñëw nekk fi te bu ñu fi nekkee bu ñuy sombi di lekk sax ñoom góor ñi ñoo koy defal seen bopp ba taxawu liggéeyu sëriñ bii ba mu agsi fii mu agsi ñooñu képp ku di ab jullit képp kuy ab murit amel na leen cant amel na leen gërëm waaye it amel na leen jaajëfal ak ñaanal leen ba liggéey bii ñu tàmbali suñu borom may leen ñu àggale ko ak seen sago ba jébbal caabi yi Serigne Sidi Mbacke Serigne Sidi jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha mu ñëw ubbil ko boppam te ànd ak fekke ak tal Serigne Moustapha Dieye Serigne Bassirou Amar nee na mi ngi am mbégte ak kontaan bu baax a baax ak dogu ci ànd ak yow liggéeyu Sëñ Touba bii ndax barab bii kat ba Serigne Modou Mamoun defee pose première pierre ba fekkee nañu ko ba jumaa ji toxoo ca pàkk bañ ko njëkkoon a def ba pàkk bii mu mujjee tey fekkee nañu ko la ca xew lépp fekkee nañu ko kon luñ ciy wax rek lu ñu leer lay doon waaye boobu ba léegi it gis nañ taxawaay bi nga ci am ak pas-pas bi ak dogu gi te mësta soppeeku benn yoon kon Serigne Bassirou Amar nee na pas-pas boobu nga am ak dogu gi ak taxawaay bi moom la fas yéene ànd ak yow liggéeyu Sëñ Touba bi ba baa ñuy jébbale caabi yi moo ku mu am ak ku mu àndal kon ndigal li mu ñu jox mooy ginnaaw bi ñu teewee fii ci barab bi ñaan Serigne bi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ci barkeb Serigne bi mu fajal ñu suñuy aajo te nangul ñu mbooleem yéene ju ñu am ba jógee Sénégal ñëw fii ngir tàbbisi ci bayit boobu inna la siina ila Sarsara xat xasadoo ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara ginnaaw loolu yëpp buñ ko defee ba noppi lam ca toftalu mooy buñ dajee fii nañu lamb ci suñu poos suñu kem kattan addiya dajale ko jox ko waa Banaa El Baaqi fii ci barab bi ñu wéyale ko liggéey bi kon sëñ Moustapha Dieye loolu moo doonoon kaddu yi nga xam ne moom la ñu sëñ Bassirou Amar yabal ngir ñu matale ko suñ ci noppee nag ñun ñëpp nañ xam ne nañ ànd ak dal ba génn barab bi dem ca fee nga xam ne fa la sëriñ bi jote al wirdu maaquus balaa ñuy jóge foofu xaj na délégation sëriñ bi dana agsi ñu jubal fa nga xamante ne fa la ñuy defee cérémonie officielle bi kon sëñ Moustapha Dieye bu dee am na kaddu yoo ci yëkkate. yéen mbooloo mi ànd ak sëriñ Bassirou Amar jóge ba Ndakaaru ñu ngi leen nuyu di leen siyaaru bu baax a baax a baax ginnaaw bi ñu ko ñaanalee kilifa yi ñu ko suñu kilifa yi waxee rek ginnaaw bi ñu ñaanalee sëriñ Mountakha bu yàgg fi ca wér ñaanale ko xalifa Baye Fall noonu ka salik yéen ñu ànd ak sëriñ Bassirou Amar kaddu yi xëy na man tagut ndax fi ñu fekk la waaye na nga xam ni daayira waa Banaa El Baaqi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm li ngeen ñuy jox it du ci dugg suñu loxo rek ak seen jumaa ji ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal ngeen gën ko mën a taxaw bu baax a baax ndax it nag wax dëgg yàlla yàgg ngeen ñëw fekk fii fekk ngeen ñu fi même liggéeyu du màggal kon nag loolu kawe la ñu ngi leen di ñaanal ngeen gën a am kattan bu baax a baax a baax te di leen yëgal ni daal daayira bi ñun ñii fi taxaw daal nii doog lañ koy doxal lépp lu dugg suñu loxo la dugg na ci jumaa ji kon nag ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax yéen ñëpp sama borom dafa leen xiiwal kàddu yi dañoo xaw a bett moo tax waaye daal cant ak ngërëm dong la ñëpp ànd ak sëriñ Bassirou Amar ñëpp ñu ngi leen ñaanal xiiwal ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm te di leen xamal ni xam leen bu yàgg lu jiitu lii kon nag ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu
wa sukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara lahu thanaa'i wa ridwaani bila saxatin musqaadali min bani daymaana ansaara inna alladina ila sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daarin aw saara mbokk yi ba tey ñu ngi ci ziar sarsara bu am solo bi abaara mukramatan boobu Sëñ Tuubaa di wax nag mooy siyaan yu tedd yi nga xam ni daan na ci jële am ndox di ci jàpp ngir mën a jaamu ji yàlla foofee nag mbokk yi moo doon ab teen tey mbokk jullit yi ak mbokki taalibe yi bu nu ñëwee fii ci sarsara àndandoo seen i mbooloo ñëw di amal li nga xam ne mooy seen muy lu am solo ni ngeen ko gisee ci ginnaaw mbokk yi ni ñu demee ca fa sun Sëñ Tuubaa doon jaamoo yàlla noonu la ñuy demee ci fi ma jotoon nga dul maxuus waaye noonu la ñuy demee ci teen bi kon nag sama cameraman noonu ngeen ko gisee ñëwal leen ci ndax këram nga mi ngi fii ci penku bi nii ngeen di gis sori lool ci sowu bi waaye fii la daan ñëw ci boor yi nga xam ne mooy sump yee lañ wax ne fi la siyaan yi nekkoon nga xam ne bu ñëwee fi lay wute ndox sump yi ngeen di gis fa la siyaan yi nekkoon ba léegi jeexital ya ma nga fa nga xam ne fi la daan roota ndox waaye xoolal ni mu soree nga xam ne bu fa jógee day dem ca jàkka ja jaamu ji yàlla waaye léeg-léeg da doon jóge ci këru boppam nga ñëw fi nga xamante ne fi lay jotee wirdul maxuus bi waat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fi di fi wéetal boromam ba sallallahu alayhi wa sallam foofu la noonu la ko indee mooy du ay nelaw du dara maanaam dafa jàggatoo yonent sallallahu alayhi wa sallam di tuñanteeg moom mu di ko wax muy dégg mu jox ko wirdul maxuus bi waat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye mbokk yi gànnaar gii de la Sëñ Tuubaa waxoon dafa waxan ne tukkib géej gi muy samaane xëjajin nga xam ne ba mu waxee sunu borom subhaanahu wa taala la mu waxanteeg moom gis rasulullahi bëgg a bokk ci gaa yu baax yi la mu waxante ak moom mooy bokk na ca amul dara lu ma lay mën a dimbalee keroog dig na ko ak xut bu samaan ne ko ñetti weer moo tee nga doon ko waaye mën naa la koo jox waaye sëñ bi da ko ne loolu sama bët weesu na ko bokk ci ñii rek laa bëgg waaye mbokk yi yonent bi saa salaam xamal ko ni ko loolu kon bàyyi boon nga waajal ko waaye Sëñ Tuubaa ca jom ja ca ngor ga da ko ne xawma liñ may sant nu mu toll roogeet sakkuma ko ba xam lu mu attan ak lu mu attanul waaye lu roogi attan rek sama jom dékk na ko te sama pastef dana ko yóbbu sëñ Abdou Lahad nee na loolu moo waral ñu ne ko kon faaw nga génn Touba mu génn Touba sul iqda dem Mbàkke Bayri sul iqda sul hijja muharram safar ñëw ñu jàpp ko yóbbu mbokk yi ñu jëlee ko Mbàkke Bayri Jolof keroog bi muy génne Mbàkke Bayri Jolof xam ngeen ne la tëgg xasida googu nga xam ne moom la tëggee hasbunallahu wa ni'mal wakiilu waaye Sëñ Tuubaa da caa wax lu am solo nee na keroog bi muy génn ci mbeddi Mbàkke Bayri yi ci peeteer bi nee na yonte bi da ko ne Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko taxawal loo hijaaban maani'an mina darar imsi wala taxsil garar ni ko yow kat da ngay sama waay da ngay sama soppe da ngay sama xarit maa lay tata ba kere ngay ñëw dara du sukk ci yow mu jóge fa départ ñëw jeewal daja fa ak soldaar si soldat si bi ñu ñëwee ñoom ordre de mission bi ñu am mooy dañ ko ni sunu kilifa nee na doo fi yendu Sëñ Tuubaa nee na bi may jàkkaarloo ak soldat si dama leen a wanaat ginnaaw jàng bismillaahi rahmaani rahiim juróom fukki yoon sunu borom nooyal xooli soldat yi moo tax nga dégg nee na ba pare ma jëlaat aaya bi nga xam ne sunu borom moom la tënk nee na ma way si aya saminillahu inda jéewali iblisa isnadaytuhu bi yaawali nga xam ne keroog la nërmeel tubaab yi ni ko doo fi yendu fa la yendu waaye non seulement fa la Sëñ Tuubaa fanaan bi mu xëyee jóge fa jaar Kokki jaar Louga ñëw Ndar am fi weer ak fukki fan ñii ni weer ak juróom-ñeenti fan waaye fa la jógee nag dem fi nga xamante ni mooy Ndakaaru waaye foofa bi muy dem dafa wax ne sababu gaybati anna allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi mbokk yi bi mu fa jógee dem Ndakaaru ñetti guddi la fa am benn guddi ba ko ñaareel mu jóge fa dugg gaal dem fi nga xam ne mooy Conakry jóge fa dem Garambassa jóge fa dem Dahomey mbokk yi tukki boobu nag tukki la boo xamante ni lam fa doon jëlee la ko sun borom ni da nga ko fayu fii ci gànnaar moo tax mu ne kon ku xalaat ni dem nga ma doon dem maa yomba moog demu Gabon gii ñooyam na nga xam ne yow ku réer nga demu gànnaar gii na ngeen xam ne ak fayu la moo tax bi mu ñëwee ci dëkk bu tedd bii ci wakkaana xaqan mu wax ni ajran kabiran wa sawaban wal jasa wal waadu li fi ramadan al najaza ajru li sima indahu laa yanfadu wasala li ma taraahu nafadu dëkk bu tedd bii fi la Sëriñ Tuubaa jote wérdul maxuus dëkk bii fi la way xasida yu bari dëkk bii baytin Sëriñ Tuubaa fi la doon yaram mag ñi am na mag moo xam ne dafa wax menn mbokkum magam ni ko dëkk bii baytin jëfewu fi ak lekk moo fi jafe nga xam ne dëkk bii Sëriñ Tuubaa yar na fi nit ñi ci xiif yar na leen fi ci mar nit jóge na Sénégal ñëw ba fii ca saasa mu faatu ndaxub coono waaye lu ne mag ñi dajal nañ ko ndax li tax
moom sëñ Touba bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla boole koog noonu jamonoom waaye téewul xoolal fi mu àggan ci bëgg yonent bi dane laa yam na annaka bu'dun min siyaaratihi innal muhibba liman yahwaaru sawaaru looloo waral tey fenn fu ne ay doomu aadama danañ fa jóge fenn fu ne ay nit danañ fa jóge ñëw di tawassulu yëguñu tàngoor wi yëguñu naaj wi ndax li tax mooy moom bi mu amee lépp nag dafa wax ni simaamul wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaala bil ani kookaay Seexuna si Ahmadou Bamba kon mbokk yi nu ànd rek wéy ak yéen ziyaar yu am solo yi nga xam ne moo am. li gën a am solo si teen bi. mooy li si Serigne Saliou waxoon. ndaxte bi fa njaboot bi ñu néew si kuréel bi. biñ fa demee dañ leen a laaj ndax teen ba ndax dina sori maanaam si ndox. ñun li ñu xalaatoon mooy seyaan yi ni ñu jegee fii ñu yaakaar ne war tam sori sëñ Saliou ne dann si njoowaan bi ba mu yàgg ne ndaxam dana weesu téeméeri mètre 111 mètres la bënne te loolu Serigne Saliou moo ko wax loolu si 111 mètres la bënn yaakaaroon nañ ne du ko toll waaye sëñ Saliou bi mu ne dann ba ji yëkkatiku dafa ne ndaxam dana weesu téeméeri mètre 111 mètres la bënne kon loolu rek da di taw feex sëñ ko soo sant rek nañ santaat sëriñ bi te xam ne lii mooy taw feex gu mag gi lii ku ñëw fi rek da di lépp jërëjëf ñoo ngi ziar bu baax tey bëgg. waa kay jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ñu ngi ci réaction yu am solo yi nga xam ne mbokki taalibe yi dañ koy joxe noo ngi nii ci ginnaaw teen bi bu ngeen xoolee mbooloo mi ñu ngi noonu di sàkku am ndox soxna Khady Ndiaye maam Diarra bokk ci ñi nga xamante ne dañoo yor ab selliir ci kuréelu Sarsara yaatal liggéeyal Serigne Touba waaye mu am liggéey bu am solo boo xam ne da koy def xam nga bu ngeen dégloo wala ngeen seetaan suñu image di ngeen gis ñuy wax inna alladina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daareel aw saara moom it mooy ki nga xam ne mooy jiite soxna yi su ko defee bu waxee ñëpp daal di wax soxna Khady nan ngeen waajale Sarsara waaye ak liggéey bu am solo boobu nga xam ne diiru at yow yaa koy taxaw. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim man zanna gayrallahi yughni aw yaddur fa zaaka fi daarayni zo kaddin wa dur mbokk yi ñu bokk di seetaan rawatina yi ñuy bokkal Seexul Xaddim lii niñ koy waajale mooy atu yàgg nag bu ñu juumul ñun suñ taxaw fii ren la def juróom-ñeenti at waaye niñ koy waajale mooy kenn ku nekk dafay jaayante ak la nga am la nga mën ak la nga mënul ñu daal di ko dajale mën a jël ay oto ñii jël ay avion ñu ñëw fii nga xam ne moom mooy Sarsara ànd koog Cheikh Mouhamadoul Bachir Amar mi nga xam ne yaakaaru ku du sëñ Touba bëggul ku du sëñ Touba ñu ànd ko ak jëwrin soxna Diarra Diouf waaye ànd koog secrétaire général soxna Seynabou Niang ñu daal di ko waajal fekk si ki nga xam ne mooy sëñ Sidi mu sëñ Muntaxa mu sëñ Mutala mu sëñ Touba ñu fekk si ko ci béréb bu tedd bi ànd ko ak yar ànd ko ak teggin nii lañ koy waajale mu mel ni at mu nekk yaay jiite njàng mu am solo moomu loolu ban yëg-yëg nga ci am su ngeen ko tàmbalee. xanaa yëg-yëg bi ñu ci njëkk am rek mooy wàccuwaay wi ñu yàlla jox yonent bi dëggal ko ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslima muslima waaye yëg-yëg biñ ci gën a am ci xol mooy ne lii lépp ki ko liggéey jigéen la muy soxna Jaaratulaay Buso borom liggéey bu rëy ba borom añ bu tedd ba te añul ki nga xamee ne 33 ans la am te dégg maam kooku loolu bu ñu fi ñëwee yëg-yëg bi nga xamee ne soxna soosu liggéeyal nañu ko ba indi lañu ko tedd gi Seexul Xaddim yëg-yëg bi danañ xam fi mu tàmbalee mais fi mu yem moom yàlla rek lañ koy seedal. maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di delloo rek di sant suñu borom di sant Serigne Touba Khadim Rasoul maa ngi tudd Soxna Diarra Ndiaye jógee Dakar Petit Mbao ñu am kontaante lool ñëwaat fii nag bu mu sama deuxième édition fii ci Sarsara ndax ñun amuñu leneen lu dul Ahmadou doomu Soxna Diarra bi amuñu leneen ku dul moom donc duma yaatal sax ndax comme Soxna Alimatu wax na lépp waaye dañuy dellu rek di sant Serigne Touba Khadim Rasoul di gën a santati rek di wax nag bépp murit boo xamante ne moom ñëwoo Sarsara jàppal ne sa murit des na te nag Sarsara bi nga xamante ne yonent bi fii la daje woon ak Serigne Touba ba mu jox ko wérdu boobu di Mahfouz macha allah fii te Serigne Touba moo ne fii ku ma fi fekk loo fi ñaan ma nangul la ko kon nag murit bu nekk rek war nga fay yegg si ñu ngi dool daal di sant Serigne Touba bu baax ñun daal lañuy wax ne rek ñun bu dul woon murit xamuma lu ñuy doon daal waaw kontaante ndax comme sëñ bi bu muy ñëw fii ak booba ak léegi ji soppeeku am na dëgg la ba tey ñun ñi metti na ci ñun waaye nag sant la rek sant la daal wax dëgg yàlla ñu ngi ci am cofeel daal lañ ci am ndax ñun lépp yi sëñ Touba lañu donc lépp lu sëñ Touba laal rek ñun dañ ciy bëgg a ñun it fës ba nga xamante ne donc sëñ Touba daal lañ ciy gis moo tax
wax ñu ngi ciy sant bu baax a baax daal ñu ngi ciy sant bu baax coono yi metti na lool waaye sant rek an kulli bisara lori danduna sox tenenda sarsara amdi wa sukri liman kulli bisara la lori danduna sox tenenda sarsara Cheikh Bamba amdi wa sukri liman kulli bisara lori danduna sox tenenda sarsara amdi wa sukri liman kulli bisara lori danduna sox tenenda sarsara amdi wa sukri liman kulli bisara lori danduna soxtin inda sarsara lahu shana waridwani bila saqatin muskhadali min bani daymana ansara lillahi kulli lada abari makrumatin min tahalna wa fiya jama mansara inna lazina ila sarsara qad qasadu siyara dil farqo darayni awzar إن الذين إلى زرزارة قد قصدوا سيارة الفارق دارين أوزارا شيخ بامبا لا إله إلا الله مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوقت اللم لا إله إلا الله لا إله إلا الله مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد والأمان شيخ بامبا لا إله إلا الله مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد والأمان شيخ إبراهيم سولو سيرين لا إله إلا الله مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد والأمان naa yëg ne Sëñ Tuubaa amul morom wallaahi ndax fi mu jaar daal képp ku fa jaar yaakaar naa deesu ko nettali te moom moo dem dellu si nettalil boppam mbiram fii ñu toog nag yëg-yëg lañ fi am yëg-yëgub siyaar comme ni mu koy waxee surman tuhibbu wa in chattat bi ka daaru wa xaalu min dunihi shahrun wa waxaaru laa yemma xannaka bu'du min siyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru daf ne da leen jéggal di siyaar donte da ngeen dox ci ay xeer wala ay montagne li ngeen di dox ni muy soree mooy firnde ne li ngeen di wuti da ngeen koo bëgg nee na siyaar nag ak dolliku la benn muy lu nëbbu wala muy lu feeñ waaye xalaat ku li xaal ak yokku la moom waaye béréb bii bi mu fi nekkee itam mag ñi dañ daan doxee Sénégal ba agsi fii ci Mauritanie di ko fi fekk si ci la waxee woon ne képp ku jéggat ba agsi fi ñëw siyaar si ko taqali ko ak bàkkaar àdduna ak àllaaxira nga xam ne fii ñu toog bu ñu fi jógee ba ni ñu delloo Sénégal moom nañu xam ne bàkkaar moom jeexal nañ ko dañoo raxasu si ndax ku tedd kee ko bindoon kon nag loolu moom tuyaaba ju ni mel amut fenn di soññaan mbokki taalibe di leen wax ne leen Serigne Touba ànd ak moom yombut am na fu muy wax ne mbégteem ki ma bëgg du ma sa jeex waaye mettitu ku ma bañit du ma sa dog ala mu man xasada nii laa yeen sarib wa bis fu man tuhibbu nii laa yeen xarib mbégteem ki ma bëgg du ma sa jeex waaye mettitu ku ma bañ du ma sa dog bëgg ko nag ak ànd ak moom ndimbalul suñ borom lay doon ndax nee na képp ku suñ borom namut yow ak texe man Cheikhul Khadim doo ànd ak man xaraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaayu wal yettilaawa kon buñ suñu borom boolee ñu bokk ci njabootuk Serigne Touba di ay taalibeem sant yàlla suñu borom la ndax tànnee fi suñu borom lañ te suñu borom namutoon a dimbali du la def nga doon taalibeem Serigne Touba kon alhamdulilah rabbil alamin ok jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni ma leen ko waxee rek xam ngeen ni Sarsara moom day mel ni kenn ku nekk am na yéene ñëw fi rawatina ñi nga xam dañuy liggéeyal Serigne Touba kuréel bii ngeen di jàkkaarloo nag mooy mu bawa Siddiqi ci njiitu Serigne Abdoulahat Fall macha allah mu am solo ñoom it ñu fekk leen fii ci Sarsara ñuy amal seeni ziar xam naa ni may def rek bala maa séq ak ñoom waxtaan wu néew rek dama leen di bàyyi ñu jàngal nu génn xasida ma door a séq ak ñoom waxtaan wi incha allah Serigne bismillah
حمدي وشكري لمن كل به صار له ردا دون سوء سار حمدي وشكري لمن كل به صار له ردا دون سوء عند سار حمدي وشكري لمن كل به صار له ردا دون سوء عند سار له ثناء ورضوان بلا شخات مسقاد لي من بني ديمان أنصار لله كل لدى أبال مكرمات بلا تهل فيها جم من سار إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فرقوا دارين أوزارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فرقوا دارين أوزارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فرقوا دارين أوزارا waa kay jërë ngeen jëf bokki daara mu bawa au siddiq ci njàng mu am solo mi xam naa sëñ bi li may séq ak yow waxtaan wi rek mooy fu mel ni Sarsara ndax gis nañ deman ngeen makkatal mukarrama jàngal fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye tey bu ngeen ñëwee Sarsara ci barab bii nga xam ne nag dañ la naan teen yee la sëñ Tuubaa doon roote di jàpp barab bee fa la doon jaamoo ba yonent bi sallam fekk ko fa néeg bële mooy néegu yàlla bi ñu daan jaamoo yàlla fële moo doonoon këram loolu bu ngeen fi ñëwee ana ban yëg-yëg ngeen di am. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Kosso noo ngi lay nuyu di la ziare di nuyu télé bi nga xam ne mooy As-Samadiyya ci liggéey bu am solo bi nga xam ne muy yaatal lépp lu aju ci sëñ mag bi rawatina barab bi ñu ñëw tey muy Sarsara di wax ci turu mu bawa as-siddiqin kuréel gi nga xam ne ñoo doon yëkkati léegi xasaay di yëg-yëg bi ñu ci am nag moom du lenn lu rek gën a dolli ko suñu yëg suñu diggante suñu Tuubaa te it loolu du nun rek waaye képp ku fi teew da nga yëg ni ñoo bokk yëg-yëg boobu mën nga fay ñëw ba keroog ngay dellu sa xel di jug ci suñu Tuubaa te loolu mooy loolu li war naa jar lu ne ab murit la ca gën a tawfeex nag mooy xam nañ ni ñëw fii du loo xam nit da koy bëgg rek def ko sëriñ bi mooy ci ndimbalam lay tawfeexel ku mu mën a doon kuréel gi nag moom dañuy xeeñcu jaar-jaari sëriñ bi ak lépp lu tax ci moom ak lépp lu ñuy dolli suñu diggante Sëriñ Tuubaa mooy suñu yitte ba tax na ñu ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñooy daara Touba Thiès nga xam ne ñoom it at mu jot ñu ñëw ñoom ñoo sàkk woon kuréel gi ànd ak ñoom ngir ñëw dund ak ñoom ziar bi ñuy def taxaw di yëkkati xasida ngir mu gën a delluwaat ci sëriñ bi kon loolu ñu ngi ci nuyu sa jëwriñ sëñ Njaga Maxtaar Sow moom lañ ko àndal yàgg na ko bëgg xëy na suñu borom mi ngi koy door a dogal di ci woo képp koo xam ne ab murid nga rek lañ ñaan nga jéem a def yitte ba teew fii di Sarsara liñ fi yëg daal xam nañ ni ku fi teew du yem ak mukk ku fi teewul di ñaan sëriñ bi nangul sunu ziar gën nu koo dëgëral gën noo saxal ci moom gën noo dolli ci moom te duñu génn sëriñ bi sunu lépp di sëriñ bi ñoo ngi jégalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tey jërë ngeen jëf xam naa sëñ Amdi bu ko defee yow it ñu bàyyi la rek nga indil nu xasida barkeelu gu gàtt rek moom it ñu barkeeloo ko ci jataay bi insha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للمستوى وجهت مالي قادا نفعا بلا مضرة فانقادا هو الشفيع وهو الشجاع بهم محا الظلم والأوجاع محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه
محى بلائي ومحى أمراضي وبالرضا تنقاد لي أغراضي نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليما حبيبي ربيا كنت له كليتي في العلن والسر وهو لي قاد ولني رفعت خدمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أرى تفضيله رفعت خدمتي إلى الماح سند ولسوانا ساق كل من فند هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب ويكثر القليل تسليم باق لا يزال صمدا على النبي والرسول أحمدا أبقى سلامي الكريم الصمد على النبي وسيلتي محمدي على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلامي الكريم الصمد يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي يجوده يبتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق الصوم جئت بذا القصير شاكرا لك به وقبل لي قد تفضلك ذنت قصيدتي تهي شكورا ولم تزل يا مالكي شكورا أكرمتني إكرام من ما شاء فعل وكل ما أردته منك انفعل آتيتني يا رب من لدنك ذكرا حكيما فرضيت عنك باركت لي يا رب في حروفي وغيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما قاد للتبشير والتكريم أعطيتني من القلب أنسى كلما مضى من الضر محوت الظلما كافأني من ما له كفا أحد بما لغيري ساق كل من جحد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفا أحد ناجاني الله المكرم الصمد تناجيا به الكفاني الكمد وجه للأكرم أنفع الكرم وضرري بغير رد صرم أسأله كلمتي القصيدة خارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم ولتقبل ذا الكلام من على قريب الحروف بما يفوق الظن من معروف لناظم الحروف قل ذي الرباح يا من كفاه ذا الغرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ذا صلاح مسلما على مزحزه القلاه سبحان ربي لي بلا عذاب المنى واعتزم بي وعيوبي معها وراد لي كل كنود جمعا وجاد لي بكون سنسم شفاء لي وللأمة عيسك شفاء وكفى عني جملة الرسايا بي وساق لي به المزايا فإنه جل على ذاك قدير وبإجابة دعاء داع جدير خاطبته بالشكر والثناء إذ بك عني قد نفى عنائي خاطبته بالشكر والثناء إذ بك عني قد نفى عنائي يا من سؤال خيري عندي دلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب سيدنا ذي المعجزات بالسلام بالآل والصحب المساعسين السلام وكن لي الدار وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن وكن لي الدار وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن وجل بجاهي حياتي سافية لك به مع الأجور دافية وجل بجاهي حياتي سافية لك به مع الأجور دافية غفرانك اللهم في اليوم حتى أكون كخيار القوم غفرانك اللهم في اليوم حتى أكون كخيار القوم فتاك في اليوم يا فتاح بجاه من سمعته المفتاح وسيلتي محمد وصلي علي بتسليم واذكر كلي رجعت معك عيوبي عني ما قبولك فعلي مني وجل لي الغفران والوداد وهب لي التسخير والأمداد دعوتك اللهم وعدي وعدك تحت سجارة فانجس وعدك وثقت بالوعد الذي منك بدا يا خير من عبده من عبدا دعاء يستجب وصل بسلام على محمد بكل يا سلام يسر لنا جميعا ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا يسر أموري وأمور المسلمين وتقنا سقا ومكرا كل عين صدور قوم يسرعا للدين والنور والإسلام كل عين وهب لي اليوم هداية الكرام وقل رداك لي في كل مرام وهب لي اليوم منا تدوم يا من له التفضيل والتقديم وهب لي اليوم بخير سلبي أبقى بقاء
مغنيا عن طلبي وهب لي اليوم صلاح ظاهري وباطني خير خديم طاهر وهب لي اليوم تداركي جميع ما فاتني من القيور يا سميع بلا تكلف ولا عناء يا خير من نوجي بالثناء أنت الشكور إنك العليم وإنك الباقي لك التعليم يا الله أنت الأكرم الهادي الأعد يا نافعا ليس له كفر أحد.